ku liggéey nekk ci yow waaye nag da di xërëm mun na ko liggéeyalee ka ko defoon dana dellu ca moom loolu moom ñaari weer la diire mu delluwaat ca moom dana tëdd waaw kubar waaw ñun daal duñ tooñ waaye nag képp koo xam ne dëgg jam la boo ñëwee ñu sikkil la ko maanaam du ngeen tooñ waaye da ngeen di fayul waaw dañuy fayu waaw képp ku jëm dëgg jam boo ñëwee da ngeen jëf yéen mbokk ñi seetaan si biir réew mi ak bitim réew ginnaaw bañ leen nuyoo ziar leen ñoo amat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyeen TV ñun nag ñu doon waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Bambey nag buñ ko waxee kan moo ñu fi andi Baye Beye nag yaakaar naa ne mbokk yi yéen ñiy seetaan jëmm ji ngeen jàkkaarloo xam ngeen moom mooy kan ba tax na nag ñun waa Mboyeen TV ñu déplacé woon ñëw fi li nga xamante ni mooy moom ndax ku ne xam na ne combat tey bii lan nga ñu si wax. waaw combat moom comme ni ma la ci mën a wax mooy ñun duñ ca sori ndax danoo am ginnaaw goo xam ni fi nekk ñun moomatoon suñu bopp dëgg la waaw maanaam dañoo am ñu nekk suñu ginnaaw loo xam ne bu nu waxee tey lu nu warta wax danoon ñu woo ne nu lii waroo ko wax dëgg la waaye ñoom ñaan ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm allahumma amin ki nga xam ne yàlla bind na mu war a am ndam yàlla na ko sunu borom defal ndam biit barke Cheikhul Khadim waaw barke borom Tuubaa yàlla na leen yàlla defal wér ak wérle macha allah Sénégal yi yàlla na fi yàlla def jàmm macha allah waaye nag ki nga xamante ne nii day yëngu ci làmb waaw maanaam yan tegtal nga ko mën a jox wala bu la soxla woon ñëw si yow ana nan nga ko mën a ñaanale wàllum làmb moom yàlla dimbali nañu ca loolu moom sant nañ ci yàlla waaw képp koo xam ni danga bëgg maanaam ginnaaw buñ déggantee des na la samp ndax ni nga gisee nii maanaam nit dina dugg ci wàllum làmb di bëri te rabam bëriwul dëgg la mu waral muy am jël yu bari dëgg la jafe-jafe yu bari dëgg la fi ne nit dina ñaanlu fu ne du ko gis fekk na rabam ci rab bi la dëgg la maanaam rab ci boppam moo kéemaane léeg-léeg dinañ la jox cangaay la war a cangu rab bi solal la mbub moo xam ne boo ko sangoo doo gis dara Allahu akbar ñu yebale ci sëriñ boo xam ne boo fa demee sa aajo faju rab bi kenn na ko sam xel dëgg la waaw yooyee nag yépp wax dëgg yàlla dimbali nañu ci macha allah waaw képp ku am rab ne dem naa fu ne faju ko mënoo koo faju boo ñëwee buñ la xoolalee am na waxtu wuñ lay jox boo sangoo li nga bëgg moom da nga koy daal di am ci kàttanu yàlla macha allah loolu moom yàlla dimbali nañu ci waaw macha allah kon maanaam daal am na ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu làmb maanaam da leen di jaaxal ndax bu dee bëre dañ koy mon lool waaye nag dañuy dem ba jour ba duñ xam sax li leen daan waaw loolu nag mi ngi ci mbir mi léeg-léeg nag nga am rabit dem ci sëriñ mu tegtal la sarax boo xam ne rab bi bëgg ko dëgg la waaw wax dëgg léeg-léeg nit woo ma di ma xooloo ma wax ko sarax boo xam ne des ko waxoon te du saraxam dëgg la mu gën a lëndëmal biddiwam jafe-jafem gën a bari waaye loolu lépp moom saafara saa ngi fii képp ku ñëw rek ci kàttanu yàlla des nañ ko saafara waaw loolu moom yàlla dimbali nañu ca jërëjëf yéen kon yaakaar naa mbër yi tey moom du ngeen ma wax dara ndax des fois damay dem ci bërëb maanaam du ma wax si yéen waaye kon gis ngeen ko képp koo xamante ni métier nag boo si nekkee def lay jaral te mbir mi nag comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek naxaatay daa bëri lool waaye nag comme ni mu ko waxee lépp lu waay di def da nga ci xool sa njaboot ndax sëñ bi fii ñu ko fekk nii ci biir këram daara jaa ngi si biir ay xale nekk fi mu leen di jàngal ay doomam ne fi ay soxnaam ne fi kon yaakaar naa message loolu li mu jàll rek message la lépp lu waay di def da ngay xool suba ndax tey moom tey la waaye suba nag moom suba la su tey moom xam nañ ko waaye suba moom kenn xamu ko kon nag message baa ngi noonu waaye ba léegi rek ñu ngi fi nga xamante ne nii mooy daara ji li nga xamante ni nag war nañ koo laaj sëñ bi ki la soxla woo ki woote woon maanaam bëgg nga seetal ko maanaam kooku itam ana nan nga koy seetale waaw bu fekkee dafa woote bëgg ku ko seetal damay jox turam ak turu yaayam am na sarax bu ma koy génnaloo boo ko defee bés ko seetalee dinañ gën a gis ay mbiram ndax maanaam léeg-léeg ngay seetal nit sarax baare ko du leer léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa man de su ma demee su ma seetloo de su ma gis dëgg la bari na ñu ñëw fii di ma ko wax naa ma man de li ma jaaxal mooy dem naa fa nañu seetal ma gisuñu ma yow ma ñëw nga gis ma am na sarax bu ma la wax ne la ko génne ko boo ko génnee ci kàttanu yàlla boo ma waatee
incha allahu rabbi soxol dina sedd loolu moom yàlla dimbali na ma ci. macha allah waaw yàlla. waaye sëñ bi nag yaakaar naa ne des fois damay dem des fois gars yi dañ may woo naan ma sëñ bi am na ñooñ maanaam xam nañ ne dañuy mon waaye nag seen yëf moom day xaw a seer moom ndax sëñ bi ki nga xamante ne nii yor na aajo ja nga xamante leer na ko ne bi mu seetaanee vidéo bi am na yaakaar ci yow waaye nag la ne ca poos ba nag moo dëgërut moo tax ñi ma wut a woote ana kooku lan nga koy wax. waaw na woote rek. ndax fi ne ni nga gisee nii. maanaam ñaan dee su ko cof. aajo ju nekk rek la koy faj. dëgg la. lii nga wax nii dama cee bàyyi xel yu bëree bëri. ndax léeg-léeg nit na ma man de li ma jaaxal. dama fi indi nit biram gaaw faju. ndeysaan. te man samay affaire dafa mel daa xaw a dëgër. ku nekk ni ngay duggee rek. dëgg la. ndax tey boo demoon ca bitig ba gis njaay moo xam ne 5 junni la. bii di jër junni. ah ku nekk ak na ngay jaayee rek. dëgg la. waaw jaay mii seer na bii wàcc na. léegi nag loolu nit ñi dañ ciy bàyyi xel. ku bëgg lu rëy faaw nga nangoo weexal. nit ci digg yàlla. macha allah. waaw waaye moom yàlla dimbali nañu kun jëflanteel sa xol dina sedd kooku moom lu wér la moom. macha allah. waaw doonu làqatu doonu jox sa xaalis ba pare ñu làqatu loolu moom yàlla dimbali nañu ci. koo xam ni fi mu nekk la ne du mës a changé. fii Bambey gii ci kàttanu yàlla. macha allah ku ñëw fi may fekk. jërëjëf kon maanaam ci gàttal gi bokkoo ci sëriñ yi nga xamante ne nii dañ lay woo ñoom ñoo lay woo ne la xaalis bi dugal ko ci numéro bi waaye boo xasee dugal xaalis ba pare boo wooteetee keneen ngay jot mu ne sëñ bi loole moom yàlla dimbali nañu ci. macha allah. waaw loolu moom yàlla dimbali nañu. jërëjëf gars yi nag comme ni ma ko faral di waxee rek gars yi daa am benn phénomène bu ñuy wax ne nañ sëñ bi am na ñooñ boo jëflante boo leen wooyee ñoo lay fàttali naan la xaalis bi ci numéro bii nga koy dugal waaye buñ demee nag bu dugal xaalis bi suñu wooteetee day am ku ñu jot naa dañ sëñ bi daa fatu. loolee yàkkamti rek la. ndax jëmm ju nekk li nga war a am da nga ko am. dëgg la. waaw nit moom li yàlla bind nga war koo am di ko am. macha allah. man de du ma soññ kenn. jërëjëf. waaw du ma soññ kenn. macha allah. jërëjëf. kon mbokk yi yéen a ko déggoon sëñ bi nag vraiment wax dëgg ni ñu ko fekkee neex nañu lool sax ndaxte biñ ñëwee lépp loo xamante ne nii dal na suñu xel rek fekk nañu to li ma leen wax nag junj doon na borom xel nee naa la tàngal la muy saf kaka macc du nga ko mën a xam ñun nag buñ jógee def déplacement ñëw fii am na lu tax ndax ñun ñii kat ay nit dañuy woo pour lu mel nii waaye dañuy bañ ndax nag lépp lu ñuy def comme ni mu ko waxee léegi rek suñ lii bëgg nañ lépp lu siy jaar rek suñu njaboot buñ ci jotee rek seen xol mën a sedd bëgg nañ itam ñi ñuy seetaan nit du taxaw nga ne ñu ci yow laa jaaroon jëflanteeg diw waaye awma lu ma neex loolu moom ñun dañ koy daw boo tax na du fu ne la ñuy dem waaye nag vraiment sëñ bi nekk ku baax ñi koy ñi seetaan xàmmee nañ jëmm ji kon yaakaar naa ne sëñ bi ba léegi rek am na sëriñ ya nga xamante nii lu bari ndax nit danaan man de li ma jaaxal daa am sëriñ bu ma demoon waaye damaa découragé wu ndax damaa ñëw rek mu daal di may juble ca liggéey ba te damaa yaakaar ne hôpital ku fa dem yóbbu feebar dina am fu ñu la jaarale pour xool la xam li ne si yow doog laa mën a faj ndax nit day ñëw déclaré la feebar ne la nanga ma dal fekk loola dalu ko loolu itam lan nga ñu si leeral. waaw nit moom saa bu ñëwee ci yow war ngaa xam luy jàngoroom boo ko defee boo ca duggee yàlla mën na la caa dimbali waaye nag nit ñëw a ñëw nga defal ko te xamoo jàngoroom loolu erreur la. dëgg la. waaw ñun nag yàlla moom dañoo dimbali képp koo xam ni woo nga nu danañ la xoolal buñ waxtaanee ba déggoo dinañ la xoolal bu la xoolalee buñ gisee li koy saafara danañ la ko saafaraal bu fekkee ne feebar bu yàgg ci yow danañ la ne bis sàngam ci kàttanu yàlla bu dee at la wala muy ay weer dina la ne moom boo ko heure boobu dana dañ. macha allah léegi nag maanaam liggéey yàgg ci yow lool nag nga bëgg ñëw tey mu denc ci yow. loolee it dafa kéemaane. macha allah waaye nag ku fi ñëw moom boo buñ la liggéey li lay liggéeyal. surtout maa ginaar googu ma la doon wax. kooku moom yàlla dana cee dimbali. dëgg la. bu liggéey nekk ci yow waaye nag da di xërëm. mun na ko liggéeyalee ka ko defoon dana dellu ca moom. loolu moom ñaari weer la diire mu delluwaat ca moom dana tëdd. waaw ñun daal duñ tooñ waaye nag képp koo xam ne dëgg jam la boo ñëwee ñu sikkil la ko. maanaam du ngeen tooñ waaye da ngeen di fayul. waaw dañuy fayu waaw képp ku jëm dëgg jam boo ñëwee deesal na ko sikkil. Allahu akbar. waaw loolu moom yàlla dimbali nañu ci. nit ñi xamee nañu ko. macha allah nekk leen ni di jóge loolee it ñu ngi koy liggéey ci altine. ak alxames.
ñaari bis yooyu dong lañ koy liggéey. macha allah waaw ndax sëñ bi ñiy seetaan. bëgg parce que nit mën naa seetaan vidéo bi rek du la woo daal di daw rek ñëw. ndax sëñ bi am na bés yu muy liggéey ak yu mu dul liggéey. waaw ñun sunu bis bu ñu dul liggéeyee àjjuma la. àjjuma moom dee su ko liggéey. waaw àjjuma moom dee su koy tëju dee su ko liggéey. waaye bu dul boobu moom bis boo ñëwee. danañ la liggéeyal. waaye bu fekkee na sangat bi nga xam ne mooy toj liggéey moom. altine lañ koy liggéey ak alxamis. altine ak alxames. waaw kooku moom boo ñëwoon ci kër gi di nga fi fekk mbooloo. macha allah mais ki nga xam ne daa ne fu sori. bëgg cangat gi. waaw léegi ndax cangat gi kese mën na see jot wala nan lay def ba jot ci. loolu moom du génn. waaw du génn. waaw cangat gi moom du génn. fii rek lañ ko defee ci kër gi fii rek lañ koy defee. jërëjëf kooku moom du génn. jërëjëf. waaw sëñ bi ba léegi ñu ñëw ndax ñu ñëw nag ci jataay bi li nga teg ndax dañ fay gis maanaam lu ne sëñ bi bëgg naa yii nga teg nii nga am yu bari même bu doon lépp itam mu am yoo ma ci leeral. waaw. waaw lii ñu teg moom. maanaam ci liggéey bi la bokk. ndax xeer yi nga gis. dees nañ ci fal nit. dees nañ ci génn liggéey. xeer yu weex yi. waaw loolu moom yàlla dimbali nañu ca. macha allah. waaw biteel bii li tax mu may jege fu ma toog. léeg-léeg dañ lay indil koo xam ne day daan. dëgg la. waaw waaye suñ ca tàngee suñ ñaareel dinañ ñaan suñ ko tegee ci bopp bi da ngay gis mu tëdd nelaw. bu yeewoo maanaam bu doon tey dañoo téew làmmiñam sax waxut dina wax loolu moom yàlla dimbali nañu ca. macha allah. waaw loolu nag li ko waral mooy rab moo nu koy defloo. waaw rab nu koy defloo. macha allah waaw loolu moom yàlla dimbali nañu ca. bu ne la nit di jóge boo indee ko daanu moom yaakaar naa su ma ko jubee rek dina réglé. loolu suñu borom mën a ko dimbale. sant ko yàlla gaa yi woote leen. leneen li des. parce que am na si yooyu moom dañ ciy def code. waaw. am na si yooyu moom ku ko bëgg a xam rek. woote si numéro bàyyi noonu. kon yaakaar naa yéen a ko gisandoo woon vraiment tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Bambey kër gi nag neex naa ñëw ndax mu ngi ci kaw tali bi boo jógee comme ni ma ko faral di wax rek bu fekkee Touba nga jógee jaar Diourbel boo rombee Kersayer booy dugg Bambey rek ci gendarmerie bi première doodaan bi rek mën ngaa wàcc soo wàccee boo wooyi sëñ bi rek ndawam dina la jël si bu fekkente ne nag Dakar nga jógee boo wàccee APS bi station Samba Bass rek defal tout droit ci sortie bi doodaan bi ngay yéeg boo ñëwee ba ci sortie bi ci doodaan bi rek wàccal boo wooyee sëñ bi ndawam dina la jël si moo kër gi ñoo jaaxaloo kon sëñ bi vraiment lépp leer na bu amoon la nga xamante nii bëgg nga koo jàllale too laajuñu la ko wala suñu xam-xam yeggu fa ana lan lay doon. waaw li ci des moom mooy. képp koo xam ni yàlla daf na ñu déggante rek. nga ni liggéeyloo lun mën dana ne la mën nañ ko lun mënut ñu ne la mënuñu ko. macha allah li mbir mi daal mooy ba fekk sunu borom di jël sunu gi. bëggunoo lekk xaalisu jàmbur ca njuñ njaaj. macha allah loolu moom ñaanuñu ko yàlla. macha allah. waaw wax dëgg fa yàlla loolu moom yàlla dimbali ma te xam naa ne it ñi may déglu te xam ma. dinaan xam lii ma wax. waaw loolu moom yàlla dimbali ma. macha allah kontaan nañ bu baax a wax. kon sëñ bi yaakaar naa adresse bi jàllale nañ ko waaye net li ca gëmmeñu borom ku bëggoon a jot sëñ bi ak foo mën a jógee. pour ñëw fii ci Bambey nan ngay def ak nan ngay def boo egsi ci sëñ bi boo jàkkaarloo ak sëñ bi. waaw ñun moom képp ku bëgg a ñëw ci ñun. na jël numéro yi woote. bu wootee ci kàttanu yàlla. dana nu jot. léeg-léeg nag. ndax wax naa la ko ci biir nee naa la suñu borom dañoo teg nattu. nattu boobu mooy handicapé. lu ci bari nag sunu borom jaarale ko ci rab. moo tax léeg-léeg juróomi fan su ma ko liggéeyee rek damay dal di tëju. dëgg la ndax damay sonn. am na it liggéey yu ni liggéey yu war a dem réew ma. ñu koy liggéey ci alxuraan. di ko liggéey ci suuratu yaasin. nit ñi nag di ko soxla. loolee it su ñëwee ba jàpp ca dañuy tëju moo tax léeg-léeg nit ne woote naa ba sonn. mënuma laa jot. dëgg la loolu dama koy bàyyiloo xel ñu bari ñu xam ko. macha allah waaw ku woote mënumaa jot na ma vocal bàyyi. macha allah bu ko defee ci kàttanu yàlla buñ ko liiree ñun moom amuñu benn problème. macha allah waaw amuñu bëkk dik amuñu dara. macha allah téléphone yëpp ñoo ko yor. jërëjëf xanaa ma sonn te bàyyi fee téléphone yi di dallu. macha allah waaw loolu la rek. macha allah jërëjëf mbokk yi ginnaaw ba nga xamante ni génn nañ nag ci cadre li nga xamante ni mooy ñaan gi waaye nag ban message ngay joxe ci réew mi rawatina ndaw ñi
ak kër yi ak maanaam lépp loo xamante ni daal luy defar la lan nga ban message nga ci mën a jàllale ndax ku séen sa ku gis ku dégg sa kàddu waroon a def leneen wala nga waroon a wax leneen la nga xamante ni ak yàq la di nga ko bàyyi ban message daal ngay sànni ci réew mi. loola moom li ma ci wax moo ñu gën a góorgóorlu ñun ñëpp. beneen bi tamit ñu gàttal sunu làmmiñ te liggéey. macha allah. ndax fi ne ku nekk li nga war a am da nga ko am. dëgg la. réew mi daa naqareeg lépp nekkal ca la nga war a ne. dëgg la. ndaw yi tamit ñu góorgóorlu ci jub. surtout. ndax jubkat lu am solo la ci doomu aadama. dëgg la. te àdduna li fi gën a neex mooy mujj gu rafet. dëgg la. loo mën a am te amoo mujj gu rafet baaxut nañu góorgóorlu ci jub di ñaan